yow donc yaa ngi faral di def saa su ne rek di ànd ak yéen ci côté bi nga xam ne nag moom moo di Cheikh Mbacke Bara Dolly ak yaa xam ne waaw may ñu ko ci taw sëñ Fallou ndeysaan ñi dem su ko gis Alaaji Ousmane Sonko mu sell moo génn noonu ànd ak Serigne Cheikh Thioro Mbacke ak Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly ndeysaan suñu jàmbaar yaa ngi doon ci kanam Sonko yëkkati na loxo ba Sonko yëkkati na loxo ba la ilaha illallah li ko dar góor ak jigéen mag ak ndaw lañ wala lu mu doon Ibrahima Gueye ngeen di gis noonu ci kanam mani ñi ko dar góor ak jigéen mag ak ndaw lañ yéen gis nga xam ne nag moom moo di Ibrahima Gueye mbooloo mi kenn desul mbooloo mi toll mbooloo mi kenn mënu ko misaal mani misaal mbooloo moo mën a gis ci àdduna moo mën a jaar mbooloo mi moo Ibrahima Gueye la loolu yàlla dogal Ibrahima Gueye lay leer gis ngeen ko moom moo fekk woon mu waaw Ibra Gueye Ibra Gueye Ibrahima Gueye Ibrahima Gueye Ibrahima Gueye Ibrahima nee ko sëñ Fall la koy woo Ibrahima Gueye e maa ngi fi ah yow Ibrahima Gueye danaa la alamande Ibrahima Gueye Ibrahima Gueye ngeen di gis noonu mi ngi noonu ànd ak ki nga xam ne nag moom moo di président Ousmane Sonko gis ngeen li nga xam ne nag moom moo di mbooloo mi fii ci diwaanu Touba gis ngeen ko gis ngeen ki nga xam ne nag moom moo di président Ousmane Sonko ñoo tey wuyu suñu fii Ibrahima Gueye lay leer moom ngeen di gis noonu moom moo ànd ak ki nga xam ne moom moo di président Ousmane Sonko ñëw fii ci diwaanu Touba gis ngeen ko noonu Touba boobu Touba di presque ñu ko defee saa su ne di ànd ak yéen ci bés 221 gis ngeen ko noonu gis ngeen li nga xam ne nag moom moo di mbooloo mi li ñu génnee dinaa leen di yombul li Ousmane Sonko rek ko war a am fii ci diwaanu Touba gis ngeen ko noonu li ngeen gis Ibrahima Gueye nay leer moo nekk noonu ngeen di gis ngeen li nga xam ne nag moom moo di mbooloo mi gis ngeen ko noonu si photo bi ngeen di gis noonu gis ngeen mbooloo mi niñ ci toppee daw yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci bés 221 ni ñu ko defee saa su ne rek di leen toppal li nga xam ne nag moom moo di côté suuf ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ak ki nga xam ne nag moo di Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly ak ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacke gis ngeen ko noonu ca kanam di ki nga xam ne nag moom moo di président Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moom moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacke moom ñoo nekk loolu ci kaw bàyyi lépp loo xam ne loo ko def tey maa ngi woon dem ba Kaolack sama maam foofu ñu fay Ibrahima Mbacke moom lañ tuddee benn bis waaye may nekk Ousmane Sène bi ñëw day bàyyi sama yitt yëpp Sonko rek ngay dégg ñu naan leen lu yombul lépp maa rek koy ka day ka gis ngeen ko noonu yaa ngi rek gis ngeen xam ne moom moo di mbooloo mi gis ngeen mbay sapar sapar gis ngeen mbay sapar sapar yéen ko gis noonu kenn ku ne dag sa yitte ndax lan yaakaar ñu am ci moom yaakaar yóbbu nit maa ko te yaakaar ñu ba léegi moom dama ma woon waaye day jàng kala doy ko may mu jàll ko may mu moo ñu doy la yàlla doy ba lépp set Alaaji Ousmane Sonko yow ñu leen ko quoi mooy wax ak yéen yow laa ngoog ku nangu yàlla dogal do son sax yàlla yàlla dogal kañ tay ngeen gis mbir la ma ne tay di ngeen gis mbir gaar bi lu muy lamb lamb nii ñu ngi yàqali moo xam naa kii
Sécurité loo ko wax day bañ sécurité am sécurité Moustapha Diouf Lambaye mu nekk noonu waaw kay demal gis ngeen ko ba tey ñu li nga xam ne nag moom moo di mbooloo bi yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci bés 221 ni ngeen koy defalee saa su ne gis ngeen Ousmane Sonko moom ngeen di gis ci kanam ak ki nga xam ne moom moo di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñu investir leen ci liste Yewwi Wallu ci département bu Mbacké yéen a ngi koy gis noonu gis ngeen ki nga xam ne moom moo di président Ousmane Sonko moo nekk noonu ci kanam ak ki nga xam ne moom moo di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ak ki nga xam ne moom moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké tëli bi xam na lool ba nga xam ne jamono ji kenn mënut a dem te kenn mënut a dikk gis ngeen Ousmane Sonko ma nga ca kanam gis ngeen li nga xam ne nag moom moo di mbooloo mi ni ñu génnee fii ci Touba ñu ngi koy gis noonu bu ngeen demee ci yéen ñii du ngeen jël Yewwi Askan Wi waaye Wallu Sénégal ngeen jël Wallu Sénégal mooy ci seen li nga xam ne leen mettre Abdoulaye Wade nekk te borom ko mu mbokk yi bii nag ki nga xam ne dañuy wotele Ousmane Sonko ay daal di dugg yéen waa Touba yéen waa gis ngeen ko Touba noonu bu dee wotele Ousmane Sonko kan Abdoulaye Wade bi ngay jël bis bee bu mbokk bi nga xam ne dañuy wotele Ousmane Sonko Sonko mu nekk noonu ci kanam ci saa très bien Mansour message bi jàll na boo xam ne kanam lañ def moom sa góor kenn war laa jiitu Sénégalais yi nga xam ne ñu nekk fii ci Touba gis nga leen demal demal gis nga leen gis ngeen ko noonu bato bi dafa war a jàll ba gis ngeen ko noonu Ousmane Sonko mu nekk noonu ci kanam ngeen di gis ci kanam gis ngeen ko noonu mooy président Ousmane Sonko moom la gis nga xam ne nag moom moo di mbooloo mi gis ngeen li nga xam ne nag moom moo di mbooloo mi yéen ñi nga xam ne nag moom moo di mbooloo mi yéen ñi nga xam ne yéen a ñu topp ci bés 221 dañ leen koy defalee saa su ne ñu naa leen lii yombul léegi lii daal ab président rek laa daan gis ñu koy defal wante nag xam ngeen ne lii yombul man Sonko mënoo ko am fii mbooloo mi boobee ba léegi ñu nga ca topp gis ngeen ko noonu Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moom moo di ci Abdou Mbacké Bara Dolly ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñoo nekk ci noonu Sobor dawal bokk dañu ñëwaat jiitu suñu kanam gis ngeen ko noonu gis ngeen ko noonu yéen gis nga xam ne nag moom moo di mbooloo mi ñaa leen lii ku di Ousmane Sonko mënoo koo am gis ngeen ko noonu yéen ñi nga xam ne yéen ñi topp ci production 21 gis ngeen ko gis ngeen nga xam ne nag moom moo di mbooloo mi